seet nan lay woore. non man maa ngi dem wóor. waaye tey mooy loolu bu ma takkalee ak sama mbaam mi kañ. loolu nekk ñoom dañoo bëgg a rey paare. kon mbaam mi moo tax nga sa koor wóorutoo. maa ngi dem waaw maa ngi dem wóor waaye sama mbaam mi bu ñu takkalee kay sama mbaam mi xam nañ lépp waaw sama mbaam mi sama doom bi bu ñu ma ko takkalee kay. looloo nekk yow. waaw. ak Pokola ni ngeen mel yéen ñaar. waaw. gisante ngeen moom lan la wax. dara. waaw. engrais dara ma ne ko dara affaire góor la rek lu metti góor lay dal. waaw affaire góor la rek. waaw. déggoo ñu ne bu dem ma neexoon. bu tey méttee dem ma neexoon déggoo ñu ne chaque jour jàmbaar mooy des sa waar ba. ku dul jàmbaar bu méttee day daw. moom jàmbaar la chaque jour jàmbaar day des sa waar ba. boo nekkul jàmbaar nag mooy loolu da ngay sàkki. waaw. kon daal sa koor mbaam mee ko dox. non dara xëy na yàlla nii la ko bëggee woon rek. ndax man boo ma dem tàmbalee man amoon naa yéene bi ak gëm-gëm bi mooy loolu. pour woor waaw ndax xëy na yàlla. sa mbaam mi voilà yàlla ni mooy loolu. déggoo Falaye Baldé amul luy dellu ginnaaw. jàmbaar rek laa am mën nga taxaw nag déngat wax yàq der wax rek daf say mani gaz avec yooyu mooy loolu. déggoo ñu ne jàmbaar bi doon na jàmbaar.